bu kenn yëngal de bu kenn yëngal bu kenn yëngal bu kenn yëngal yàlla def na Ousmane Sonko mi ngi en xawma réanimation waaye gars yi réglé leen seen pecc tey male ko ci baara mbay maanaam xoolal bu kenn yëngal Ousmane Sonko nañu ko ñaanal yàlla may ko wér gi yaram bu baax a baax Ousmane Sonko nañu ko ñaanal bientôt dinañ ko bàyyi ci njekk ak teraanga lii maa leen ko wax de bu kenn yëngal bu kenn taali pono ndax daa loupé ali boobu daa loupé ba yàqu daa yaakaaroon ne bu téye Ousmane Sonko réew mi day boy non patriote yi ñooy ay defe man booy Sénégalais la moo tax ñu am ay tic-tac ak ay stratégie booy loupé daa yaakaaroon ne bu téye Ousmane Sonko réew mi day tàkk mu jaare fa naan voilà tu as vu on ne peut pas aller en élection parce que le Sénégal est en danger bu leen ko may de lànk leen de loupé na ba noppi moo tax mu ñëg nii da koo bëgg a téye ko pour Sénégalais yëngal bu kenn yëngal ne leen ko xew di ko seetaan bu kenn yëngal fi mu ne lu ngeen laal rek élection du am pour muy leer lu ngeen laal rek élection du am Ousmane Sonko nag moom yàlla na ko yàlla suñu borom taxawu génne ko ci jàmm ak salaam may ko gudd fan wér gu yaram fekkeek tal waaye ku fi taal biteel élection reporté ngay dégg mais heureusement gàcce ngaalaama patriote yi gàcce ngaalaama yéen sénégalais yi gàcce ngaalaama yéen ñi bëgg lu baax ndax am ngeen xam-xam ak stratégie boo xamante ni wax dëgg yàlla man xëri aw ma ko woon ndax man yaakaaroon naa ne bu ñu tee Ousmane Sonko réew mi day boy te moom it loolu la foogoon nguur si ci pale loolu la foogoon mais loupé ay waay loupé baaxul moo tax fi mu ne daa ñëg allahu akbar non patriote yi nag vraiment vous êtes très intelligent yal nañu yàlla defal jàmm musal ñu ci pexey noonu yal nañu yàlla muccal ci ŋaami requin non les requins ne sont pas bons dans la vie